président Macky Sall lay wax ak ndax président Macky Sall moo fi ñëw 18 décembre 2017 ñu def ay pancarte population Mbour 4 extension def ay pancarte wax ak moom bi ñuy wax ak moom fekk am na ay kër nii gis na ko parce que dafa ñëw ba ci biir site bi ñuy inauguré KMS 3 bi président moo ne daa leen boole gouverneur Amadou Sy mu régulariser leen seen kër yi fi ngeen nekk. à notre grande surprise ñu ñëw fekk préfet bi ñëw comme li président Dia wax rek préfet bi yaakaar naa ni moom il n'a rien compris waxut ak population bi waxut ak kenn li ñu maire wax nee na waxut ak moom mais ñun waxu autorités yi dañ koy jàppee catu baaram dañ koy jàpp parce que li ñuy wax ak li am bokkut looloo tax ñun ñu mobiliser nii di wax président Macky Sall na wax ak préfet bii ndax Fodé Fall jaar na fi da doon wax ak population bi affaire bi di dox normal Samb li ko kii waxee jaar na fi wax pour nànk ñuy wax nànk di dem ak moom li ñuy wax mooy waa Mbour 4 extension képp ku seetaan vidéo bi na génn ñun suñu bakkan tey fii lañ koy teg toj bi day arrêté tey xaw ma nag nan la ñuy def mais toj bi dañ gën a yokk renfort ndax toj bi day arrêté tey commandant d'escorte ñun duñu wax ak moom parce que yaakaar naa ne fii boo xooleel kii ñaari pante la def këram gaa yi ngi waaj a toj këram buñ ko tojee fan la jëm xooleen paa bi dafa liggéey ba retraité pension am la góorgóorlu tabax këram ñu bëgg a toj këram ñun ay jeunes lañ dañoo nekk suñuy kër papa boo leen xoolee ay jeunes kese ñoo fi nekk góorgóorlu ba am kër tabax ci sàccuñu naanuñu sàngara jëluñu yëfu jàmbur fu ñu dëkk la ñu bëgg ak suñuy waajur suñuy yaaya ngi ne lee ñu ngi nii mënuñu taxaw ndax dañoo am ay problème tànk gars yi ñëw fii préfet yi ak autorités yi ku nekk am nga 5 kër ba 10 mais fii duñ ko toj pour jox ko ay sénégalais ñun ay sénégalais lañ fii ñun ñoo koy moom tey ñoo koy moom suba président de la république rek moo ñu mën a tere fii suñu bakkan nag lañ fi teg fii dañoo ñëw bettuñu mais ñu ngi ñëw bu yow ñu préparé luñ mënta def nañ préparé ñun dañuy ñëw seen kaw ndax duñ leen bàyyi ñu toj bâtiment bii étage bii duñ ko toj ñun dañoo bëgg daara jàngal suñu doom alxuraan duñ ko toj luñ mënta def foofu ñun ñu ngi leen di xaar toj moom bu yow ñu xam ne fii lay arrêté tey lay arrêté nii di wax nag Fodé Fall mi fi jógee lu mu ñu mën a jàpp ci ñun mu jàpp ko autorité compétente yu nekk biir Thiès muy Idrissa Seck docteur Ndiaye ndax population yi moo tax ñu fay leen kon nañ ñëw jàppale seen population ñun sonn nañ ay bakkan dina fi tuuru de ndax man sama kër kenn du ko toj ma koy seetaan ndax may tojale ci biir te yaakaar naa ne volonté bi ma am moom la ñëpp am xam nañ ne Thiès suuf si jeex na fii dafa jege aéroport bi jege autoroute à péage bi moo tax ñu bëgg ñëw jaay doole ñun ay sénégalais lañ duñ ay sàcckat duñ ay defkat lu bon mais lu fi jar nga escadron pour ay nit ñoo xam ne ay defkat lu baax lañ man li may fi may tëjee mooy président Macky Sall li ñu bëgg mooy nga wax ak sa administré yi ne leen lii du yoon yow yaa fi waxoon bi nga jël dëkk bi ñëw nga ba Mbour 4 fii nga gis ni ñu dëkkee nga ne ñu incha allah boo leen ma ñaanalee ba ma gagné dinaa leen jox ku nekk kër un Sénégal un toit loolu du man li may wax moo ko wax slogan la ñëpp dégg nañ ko moo tax jeunes yu bëri jàppale ko mais mi ngi bëgg a yàqal boppam.